Salam alaikum, sama gay, maleni begawat bu baakha baakha baax di len wax ni bis bi tay luko waral moy kenn ka nga xamanteni ci ñun muy doomu pikine di baba meng nga xamne moment bi ñu nek ni mo yeengal pikine kudul pikine sax moko yeengal wa mu don ko xamanteni tamit doomu pikine la tay dafa bëgg pikine tay ñepp ko sop mak ndaw goor jigen même mère sax boy dox bo luñ tuddelé baba mbeng buñ doxé ba dégg sonu baba mbeng dañuy taxaw kon lolu yakar naane baba mbeng kuko xol xamné mom tayji dafa doono ay magam tayji bo xolé niko nongol la daan défé ak niko nongol la daan waxé mom fi ay magam tégon tankam mom fofu la ñëw té fassiyéné tek tankam mom du génn fenn fudul pikine bala muy def dara pikine la koy ñëké ñuy sajj rek def suñu yëf xam nga ay xalé lañ té ay doomu balié lañ waaw dañ ci fier aussi ay ci da nga ñew wuy ci sa mak da nga ñew wuy ci sa xarit muy kan baba meng nan la lay def tay nga daal di gis doomu balié teug la di set il est que au lieu que mu dem teug fenen mais dafa ñew ci balié daal di teug lool nan la lay def tay waaw ñun amuñu kudul baba dama naan mom moy papay xalé yépp vraiment mu nek nit ko xamanteni nit aussi nit ku bax la nit ko xamanteni bu sajje xalé yépp jog wa man mom rek momay genn goudi baba ni nga tafalay mu nek doomu pikine mo mu nek ko xamanteni ken do ko presenter ci musique sénégal parce que sa belle voix nous fait voyager un peu partout dans le monde il est sympa il est humble ma bayla nga nuyu mbok internet yi assalamu alaykum assalamu alaykum ma ngi len di ciar bu baax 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 di len dox sen waccu way di rafetlu sen taxaway nax yene ñun ñun ñoy yene ken mënul dem bay sam rom di wax ni nak ci kanam tuti ah dina yengu de yaka na ni première partie bi motax gaay téla téw ni sax sa téway fi duma la laaj lan moko waral ndax sa digënté ak baba meng kérok fekk na la complexe Léopold Sédar Senghor nga daan fay def lu doy war dama bëgg xam rek le 17 octobre ak presque artiste yu mag yëpp ñi dem almadi ñi dem civil bi mais baba gëm bopam ñew ci balé bi nan nga dul jankonté ak loolu wa loolu dañ ci sawar nax olof neena kuy waliyan sa dëkk da teggul té baba amul lulul pikine domou pikine la juddo pikine yaro pikine kon bu wote pikine jaaduna wa pikine ñoy ñew soutenir ko te inshallah rabbi ku gis porte bi ni mu mel gis fi ni mu mel nga xamanteni liggey rek mo am solo te mom jambar la di suñu mag di suñu kilifa motax bu wote dañuy bayyi lepp ñew japp yeengal ba mu neex ñu yeeng jajeuf ayta ñu gëj la gis ay réalisation est ce que mën nañ la xaar après événement bi ni tafale ñu gis ko ci ay facettes yu bes parce que après 7 mois ou 6 mois yo xamanteni gën nga bégal say fans gaay gën nañ la gis lu ñu xaar ci tafale wa ma ngi ñew légui légui nak xamna ni buñu joggé fi rek bientôt di ngeen dégg date bi inshallah ak fan la ak naka la ak nan nañ koy défé ma leen gëna nam gaay nam nañ ma mais ma leen gëna nam té buñu jakarlo jëlé ma li tarkala verte bi lan la verte bi xana jam rek ndaysan la pé nga woté dé daal wuy ci baba meng l'artiste du peuple ko xam nga ne bu sajje dekk be yeungu rir mi top ñu parce que wayli wayli la deug du neex ko xam nga ne bu sajjon ci rukku du sax gaay lañ ko fay fek
waxatuma lak ni ak corona bi lim dewe won baba ñew xam nga rek faaw ñu sañ te xalé dañu nam solo xalé dañu nam woné sen bop da no nam solo dal di nam amias deug du neex xalé tolni duma la laaj la motax sa teway sa bis bi ndax kula gis xamni doomu nday baba nga doomu nday zee nga ndax tarka la ma sha Allah sa digënté ak baba meng ñep xam nañ ko mais lan ngay jangat lan ngay jangé baba meng dal di teug le 17 octobre muy journée de relancement ñep dem deug dem teggi dakar ñi dem teggi plateau baba meng ñew teug pikine gëm bopam loolu la nga ko gisé waaw mom dafa fier ci lim doom dafa wone ni doomu pikine la doomu ginaaw ray la goor gi gëna am fit deug artiste bi gëna am fit deug moy baba meng parce que am fit motax mu ne première sortie sama koñ la koy defé xam nga ni tapette yeb dañuy genn dégoma dé way kat yeb moy sen papa deug ay ñi ngi djibi gey ka nga xamanteni ni ambiance mom la fekk bax muy doomu lay pikine doomu lay baba meng djibi gey ñu bay la nga nuyok mbokk internet yi waaw dañuy wax assalamu alaykum rek di contane ci ñepp di wax na nak tay fi mom dina melni karok bangor jaayam baam ne dem ndax dañu tok 8 mois yeungunu motax fim toll ni deug du neex ci kanam fi dina tang dina met yaakar na ni wa pikine dañu nam ambiance ma la ko wax barki serigne bamba motax tay fi du yomb inshallah mais djibi geun nañ la gis fan si nam nañ la ñu geun la gis ay realisation loy wacc waaw amana sax paré na ndax fani def nañ ben son and ci ak baba mais genn na mais vidéo bi inshallah fi ak une semaine dina genn mais yaakar na ni fi ding fi bara bay lu neex la tay fi dina melni corona ama corona mo yem ñe deug leexul ñu dajé fi inshallah mu nekk ci bigay doomu bigay Aziz Ndiaye ma bayila nga nuyo ah ma ngi jaat ñep wa ñaari sidi ban la bi moy balé fassal tv balé fassal tv cham pro wa di am contenté wote ñu wuy ci la rek dafa neex rawatina xalé bi nga xamne mo wara fi way fi waxna la ko dembu neena la dafa am respect rek ci nit waye nit dakh ko way ci banlé bi dedet dina jox cieur mak dina jox ku meuna don cieuram mais liñ ne ci mom yalla def nako te dara du ko dindi
da nak ñun wa pikine engagé won nañ nek ci ginnawam ba luñ ci gobé gar ko parce que chaque jour ñu défar ben produit bu xeyé kenn pikine légui nak ku resté suñu dëkk di ñu bëggal lañ bëgg ki resté suñu dëkk di ñu bëggal lañ bëgg parce que lolu père am nañ ci firné soirée de relancement lañ wax ñu gis gaay ñi di dem ville ñi di dem Dakar ba ma mëng gëm bopom da di ñëw pikine wa lolu rek dafa firné lu bari suko neexon mu tambalé gaynde suko neexon mu tambalé fanen ak fanen ak fanen mais xéewal la tambalé te xéewal da ya am ay dat comme yenen dat yi parce que amna ño xamné mënuñu dem Dakar fi lañ mëna yam kon nak ñi ngi wo doomu banlé bi yépp man Abdoulaye Ndiaye gëwul bu sulu de la part di wo ñepp ci cadeau baba ci côté communication bi cellule bi ñu yor ko di ci liggéey lu rafet ngay suma doom di sama rakka yow di ci liggéey lu rafet ñi ngi wo ñepp ñu ñew japp ci ndax doomu jeun ndox rayiko te ñun pikine lañ rek te dañu solidaire baba mbeng mi ngi wo ñepp di len xamal ne xewol la am pikine la deug na ñepp ñew ñu bokku xewlu mais père li nga sañsé la bëgg nga wax mako touti père dafa melni dal esprit ñi fi jotta jaar yepp père ya len mass xam nga bo amé habitude sañsé do yek tango mais ça peut aider marquer des autres c'est encore mieux mom nga wone tay ndax lu yaakar sañsé ba la ka tass moy noir ba ci noir ba la ko tass jek jek tassat ko ci montre doomu pikine ñi ngek xalé ba nga xamantene ki ambiance kessa la fet ñu bay la nga do ak internet yi dessa deug neexu ma ngi leen ñu nuyu di leen bëgg di leen ziar ndax seen téway fi ci xewal daf may neex tay nak sama mag jewot te bu wote day neex muy doomu bani yi bi do pikine magi pikine yoro pikine ñukoy wowe baba meng bu woyé mu neex fu mu wote fu nekk day neex wa deug neex ay ja ñu bëggoon xam nan la lay def bo gisee doomu pikine gëm bopam en tant que soirée de relancement ñepp ñi di dem Dakar ñi di dem fu nekk mu mu gëm bopam nekk balé loolu num lay def wa contane ndax dañuy doomu bani bi do pikine magi pikine loolu ndam la te baba day xalé bu mëna way ma sha Allah laf ci dañ koy ñaanal baat rek wër muy mëna way xalé di bëgg di soulager ambiance tamit wax amul dara xewal ak baba rek fi mais li nga def ni tay dafa melni sayram bi da fess del ak ambiance dama ma manam ambiance dama fassiyena jakkalo xalé pikine bi est ce que meun nañ xaar ci yow baram bay lu neex lepp lo xalaal lu nekk mi fi ndaysan deg na yow yaay doom lay père aziz wa lolou amna sama papa xam nga mom moy geewul vip meun say say geewul bi ci te xam mo tax tay dang ka dadu dang kay dang ka don luma def rek mom la aycha ko aycha lay lay la ñi ngi ak doomu nday baba meng muy aziz belende aziz gannaaw bu wala ñu ma bay la nga nuyu mok internet yi sama gaay ma nga len ni char han di len beugé ne contane lañ ci yeen tew bi ngeen tew fi ba ci top fi ngeen ni top nak top ngeen ci répétition bi ñaar fi tam ci xewul amuñu sen fay quoi aycha di la contane baaxa baax ngay doomu nday baba meng fuñu tourner gis fa baba meng sen digënté yeen ñaar confiance bom nan la démé sama digënté ak baba du showbiz du showbiz baba danaka ñoo débuté ndo baba da dan way man may beuré lér na mam bamba may taxaw buma démé ba sama parents lamb ji neexuko après ci la dem ben instant bo xamanteni ni man mu woma dama kañ job ma ndak mom ci job bi oy ay ci mi ngi nono mu dal tay nek le 17 octobre artiste yi mag yep ñi dem teug almadi ñi dem teug dakar baba may gëm bopam dal di ñew ci banlieue bi lool nga koy jangante so gisé baba ñew ci banlieue bi parce que fan sam yu bari ñi ngi nan ko baba dama sara ba dama revin wala demal gene mu ne dedet duma ko def damay ñew fi ci banlieue bi fi la juddo fi la foye fi la magge amaguma fi dara nak defaguma fi dara xewul gi la koy indi and ak sama boy man mako posé nako pourquoi pas duñ ko def 5000 mon aziz duma ko def 5000 dama ko def 3000 francs
Barkala machallah yakarna ni li moy woné 100% pikine li moy woné pikine dé parce que dérèt bi moy daw sunu yaram karbara nuyu nañ la wa ñu ngi lay fay jowrin di lay ziar ñu bay la nga dem mbok internet wa mbok internet ñu ngi ziar ñep di bëggé ñep ndax ñun amuñu lulul pikine ndax ñun dañuy dem di représenter pikine fu né wa ñu nek ay lutteur baba nek sunu mak nek sunu am di jamm kon bu woté mënuñu def lulul baye yété yépp ñew gantay day xat aja sa téway ci bis bi lañ bëggol xam lako waral waaw dañ ko namon rek mu yag duñu bëggal ñukoy fekk fune nak waaw fune ñuko fay fekk kon bu woté dañuy bay lepp ndax mom doom pikine la waaw kon suñu téway dal muñ ta ñak ñu and ak mafia bu dëgg nak mu mafia ku mbop pikine bi waaw kon mënu ñu yomb dal dañuy yor yalla ko wa pikine seen yaram mo namon ambiance xam nga xom pikine xam ambiance waaw lool fi la judo ambiance fi la judo parce que bo xolé tay artiste yu bari fi lañ joggé ba taxna tay ku ci melni ñom pap juuf ak ñeneen kon tay baaw bu joge ñun dañu mënuñu lulul dolel ko rek waaw ba fu mu bëgg yegg rek ñu yegg fa ak mom waaw duñ ci xaté dara nak waaw ay ca mi ngi naan mu nekk karbara doomu pikine kon tan continue ci yow ma ngi lay fekk fi legi ñu daan ñu